jàmm mbokki internetu Leuz Info TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee ci seen chaîne bi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci lu soxal mbirum yoon Papa Boy Djiné ñu gën koo xam ci Madji numéro 2 nekk am mbërum làmb fii ci réewum Sénégal ñu gën koo ràññee lool ci arène nationale moom mi la nag daal nañ koy teg loxo ñen ñoo ko teg loxo brigade de recherche bu Kër Massar bi nga xamante ni brigade de recherche la boo xamante ni daal moom ay unité de la gendarmerie Sénégal la gën a spécialisé ci li nga xamante ni nag moo di ay enquête criminelle ak la ca daal di aju soxal mbirum banditisme ak la ca daal di aju yëpp rek moom mi daal ab compétence am la moom brigade de recherche bu Kër Massar mu ciy def ab liggéey nag bu mucc ayib ca jamono jooja nag moom mi di brigade de recherche bu Kër Massar daal nay soupçonné kii di Papa Boy Djiné ci lu soxal mbirum jaayum yamba ginnaaw ba nga xamante nag ñoom daal dinañu jot ab information bu ni mel ci la ñu daal di ubbi enquête daal di teg loxo ki nga xamante ni nag moo di Papa Boy Djiné ñu gën koo xam ci Madji numéro 2 di mbërum làmb fii ci réewum Sénégal ñu gën koo ràññee ci arène nationale moom mi la nag jamono ji la nag bu ñu sukkandikoo ci Seneweb daal nañ koy placé en garde à vue moom mii nag ginnaaw lu ni mel ñu ngi daal di retenir li nga xam moo di enquête yi di gën a xool naka la ñu daal di ñoŋale bi lépp liggéey bi lépp décision nag mu ngi jógee ci instruction wu kii di procureur Saliou Dicko moo daal di joxe ndigal ñu daal di koy placé en garde à vue ngir ñu gën a mën a wéyal li nga xamante ni moo di liggéey bi gannaaw ba nga xamante ni ñi di brigade de recherche bu Kër Massar daat na koy teg loxo soupçonné ko ci lu soxal mbirum jaayum yamba jamono ji la nag moom mi di Papa Boy Djiné ñu gën koo xam ci Madji numéro 2 daat nañu koy placé en garde à vue enquête yi nag day daal di wéy di continuer brigade de recherche bu Kër Massar di ci wéy di def la nga xamante ni moo di liggéeyam li leen nag jegeña lool ak mbirum Liss Ndiago donte ni nag ñoom ñaar ñi le daal seeni mbir du benn ndax kii di Liss Ndiago nag bañ ko daal di arrêté moom mi di mbër di ek foofu ci écurie jàmm gën Sicap Mbao moom nag daal dinañ koy teg loxo ci fan yi ñu daal di génn ni ki vendredi 12 juin 2026 lañ ko daal di woon teg loxo moom mi ak ñeneen ñoo xamante ni daal di woon nañuy laale ci lu ni mel moom sax jamono ji ñuy àddoo moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt moom mi nga xamante ni moo di Liss Ndiago kon daal mu mel ni jamono ji la daal brigade de recherche bu Kër Massar wala sax lu ko jiitu ci ay fan ay weer moom mi mu ngi def liggéey bu am solo ci lu soxal mbirum drogue waaye itam mbirum jaayum yamba bi nga xamante ni daal dañ ko daal di nemmeeku ñoom dafa mel ni daal jamono ji ñu ngi ciy liggéey bu mucc ayib waral ñu teggoon ci loxo ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago waaye itam cette fois-ci nag kii di Papa Boy Djiné ñu gën koo xam ci Madji numéro 2 lañ ci daal di teg loxo moom mi le nag jamono ji daal dinañ koy placé en garde à vue kii di Liss Ndiago nag moom mi le nag moom le 12 juin 2026 lañ ko daal di woon jàpp bañ ko daal di tegee loxo lañ ko démantelé ci benn appartement boo xamante daal foofa lañ ko daal di woon jàppee le 15 juin ci lañ ko déféré woon foofa ca procureur Saliou Dicko tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye mook ak ñeent ñi nga xamante ni ñoom lañ tegoon woon loxo le 17 juin 2026 ci lañ ko placé woon sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du deuxième cabinet moom mi di Ndiapp Sow mi nga xam ne sax bokkoon na ci moom nag ci ak fàttali moom mi daal war nañ koy bàyyi takkal ko ab bracelet électronique kon nag la ñu mën a xam ne daal mooy jamono jile ci di Liss Ndiago ba tey mu ngi ci kaso bi waaye itam Papa Boy Djiné moom itam daat nañ koy placé en garde à vue ci jamono ji ñuy àddoo loolu moo fi gën a fës ci xibaar yi di leen sant baax di leen gërëm di wax ne di leen abonné di partager pour ñu mën a jot ci yeneen vidéo daañu ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo jërë ngeen jëf